mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu émission suñu yaakaar seen mbokk pasteur Malick Diop ma ñëwaat tey ci seen émission suñu yaakaar bi nga xamante ni ci la ñu nekk jamono jii di tënk maanaam xew-xew yi xewoon ci dund bi yoon ci Yàlla Moussa. kon ñu gis ni moom ak Aarona demoon nañu seeti ji ki nga xam ne mooy Firawna ni leen ko yàlla digalee woon ngir mu bàyyi waa bànni Israël xeer wa ñu génn réew Misra. waaye gis nañu ne ci kéemaan gu njëkk gi Firawna dafa bañ mooy bi nga xamante ni yonent Yàlla Moussa jox na ndigal Aarona mu sànni bant ba mu soppalikub jaan waaye itamit Firawna ci boppam joxoon ndigal ay luxuskatam ñu sànni seeni bant ya soppaliku nekk jaan te jaanu Moussa ja lekk seeni jaan mu nekkoon kéemaan bu njëkk bi nga xam ne yàlla defoon na ko ci biir réew Misra googu. waaye dinañu wéyal ngir gis yeneen kéemaan yi yàlla def ak naka la Firawna wuyoo ci loolu. kon bu ñu wéyalee ba tey ci téere boobu téereb gàddaay di téere bi nga xam ne yonent yàlla Moussa moom moo ko bind yàlla dafa joxaat ndigal yonent yàlla Moussa mu delluwaat ci kii di Firawna moom ak Aarona ngir ci ëllëg sa ñu fekk Firawna ci wetu dex ga muy doxantu ndax fajar gi dafa daan doxantu ci booru dex ga te yàlla sant Moussa ak Aarona ñu dem fekk foofu ñu daldi fekk foofu daldi ko jege si te wax ak moom te gannaaw loolu Moussa jox ndigal Aarona ni ko yàlla sante woon mu jël yat wa dóor ko ci ndox mi te ndox mi daldi soppaliku nekk nii la ko yàlla waxee woon. Moussa ak Aarona def li leen yàlla santoon parce que yàlla dafa woon Moussa ni ko na Aarona nañu jël dem ci Firawna te bu ko defee ñu jël yat wi dóor ko ci ndox ma te ndox mi dina soppeeku. waaye ñu gis ni noonee ko yàlla waxee woon noonee lañ ko defee woon kàddu gi duñu wax ni waaw Moussa ak Aarona def loolu lépp na leen ko yàlla aji sax ji sante naka la ne xaas yat wa ne ko tar sa ndox ma nil ma sa kanam Firawna ak i dagam ndoxum nil ma mépp nekk deret maanaam ndoxum dex ga yàlla ni mu ko waxoon Moussa ak Aarona mu jël yat bi daldi ko ni tapp dóor ko ci ndox mi te ndox mi yépp daldi soppaliku nekk deret te jën yi sa nekkoon yépp daldi dee amaana jën yépp daldi dee te waaye teewul yonent yàlla Moussa ak Aarona wax ak Firawna mu daldee bañ. Aarona yàlla waxaat ak Moussa joxaat ko ndigal moom ak Aarona ngir ñu defaat beneen kéemaan ngir gannaaw bi nga xam ne Firawna ñaan na wax na yonent yàlla Moussa na ñaan yàlla mu dindi mbott yi daldi mbott yi kii ñu indi ay mbott d'abord ñu indi ay mbott kéemaan bi stop ay mbott la te itamit ba tey yonent yàlla Moussa ñaanaat Firawna yàlla dindi mbott yi rey mbott yépp ñu jug leen ñu nekk ay mbott yu bëree bëri waaye ba tey taxul Firawna daldi maanaam déggal yàlla daldi ngir mën a bàyyi waa bànni Israël ñu daldi dem. kon boobu nekkoon ñetteelu kéemaan beneen ci ay kéemaan mbott yi feesoon dell ci biir dëkk ba te yàlla Moussa ñaan Firawna ngir yàlla bàyyi dindiwaat mbott yi yàlla waxaat Aarona ni ko Moussa ba tey Firawna bañ yàlla waxaat Moussa wax Aarona bi yoon mu jël bant ba daldi ko dóor ci kaw suuf si poussière bu bëre pënd daldi jóg te mu nekk pënd boobu yépp nekk ay teeñ ci nit ñépp ci bàyyi may te ñépp
waa Misra yépp amoon ay téeñ ci xeet ba yépp, ci luxuskat ya, ci kër Firawna, ci ñépp, te luxuskatu Firawna yi mënuñu ci woon dara. waaye ci ndigalu yàlla Muusa dafa waroon delluwaat ci Firawna ni ko soo bàyyee xeet wi mu dem dinaa boo leen bàyyiwul ñu dem dinaa indi ay weñ yoo xamante ni dañuy màtte, ay weñ, mën naa wax ne ay weñ yu mel na ay yamb ci yow, sa njaboot ak sa waa réew mi yépp. seen réew mi yépp dina fees dell ak ay weñ yoo xam ne dañuy màtte. ci ëllëg sa maanaam ay weñ yu bare ñëw ci biir réew ma, ci biir réew Misra yépp. waaye li ci gën a yéeme kéemaan googu mooy waa bànni Israël fa ñu nekkoon, ñoom weñ yooyu doon màtte àgguñu foofu. ñoom dañ leen, yàlla daf leen musalal ci loolu, musal leen ci weñ yooyu. kon musiba boobu ci waa Misra rek la daloon. waaye Firawna nag bi yoon daal di dig Muusa ni ko dina leen bàyyi ñu dem, dig leen ni dina leen bàyyi xeet wa ñu dem. léegi nag Muusa ñaan yàlla ngir mu dindi weñ. yàlla daal di déggu nangu ñaanu Muusa googu, te weñ yi daal di dem génn Misra, génn ci réew mi yépp. waaye bi nga xamante ni jàmm dellusiwaat na rek, Firawna daal di ñëgaat, daal di gisaat boppam, bañ a bàyyi waa bànni Israël ñu dem. waaye ba tey yàlla noppiwul, yàlla woyaat di wax ak ñoom. yàlla daal di rey seeni ay gàtt, troupeau yi, maanaam bëy yeeg gétt yi, waaw gétt yi, yàlla daal di leen di boom. yàlla daal di indi tamit ay góom ci bàyyi ma yi, ba lu bëree ci bàyyi ma waa Misra yi daal di faatu dee. waaye taxul Firawna jóge fa mu nekkoon. yàlla waxaat ak ñoom tamit ni dina wàcce glace, maanaam taw du neige mais glace la, ay doñ ju glace yoo xam ne dafay dana rey bàyyi may destu bàyyi may dekkoon ci àll bi, ci tool yi. ñi nga xam ne ni gëmoon nañu, déggoon nañu, gisoon nañu, commencé woon nañu ragal ci waa Misra, ñu daal di fat seeni ay lépp lu waroon a yàqu. te glace googu itamit daal di daanu ak doole gu bare. waaye amoon na ci xeet wa, ci réew ma, bërëb boo xamante ni laalu ko woon, moo doon fa waa bànni Israël dëkkoon. te Firawna woolu Muusa ak Aaruna te daal di leen wax ni nañu ñaan yàlla mu dakkal loolu, te gannaaw loolu moom dina leen bàyyi. waaye amaana même bi loolu dakkee, Firawna dénkul, sàmmul ay kàddoom, te bàyyiwul it waa bànni Israël ñu dem. waaye lii la leen waxoon, mu ne léegi nii lañuy def, nit ñi góor ñi mën ngeen dem, ngeen ñaani ji, te ngeen defal yàlla ay sarax, ngeen def loolu. waaye Muusa ni ko déedéet, du ñu bàyyi suñuy njaboot, suñuy doom ak suñuy soxna ci suñu gannaaw, ñépp ay dem ni ko yàlla waxee, góor, jigéen, mag, màggat, ndaw, xale, ñépp ay dem, dara du des gannaaw. waaye teewul Firawna bañ. yàlla net Muusa, dangay jël sa loxo, tàllal sa loxo, te dina am ay soccant yuy ñëw, dinañu dal ci toolu waa Misra yi, dinañu lekk tool yépp, lépp la fa nekk dinañ ko lekk. ñu daldi dugg ci réew ma, ci diwaanu Misra gépp,
dañoo bëri woon nag soccanteel comme nu mosta am ci kaw suuf ñu daldi feesal garab yi feesal suuf si dëkk ba yépp daldi lëndëm te ñu lekk lépp lu fa nekkoon gàncax ci réew Misra fruit maanaam meññeef ak lépp ñu daldi ko lekk lépp la fa nekkoon desul dara benn xob ci kaw garab dara des fa woon ba tey Firawna wooluwaat Muusaa ak Aaruna te mu ni leen ñaan leen seen yàlla ngir mu soreel ma musiba bi ngir mu dàqal ma lii te gannaaw loolu Muusaa ak Aaruna ñaan te soccante ya daldi ne mes dem waaye ba tey Firawna jógewul fa mu taxoon yàlla daldi waxaat Muusaa ni ko talalay say loxo ngir mu am lëndëm gu foor ci réew Misra lëndëm goo xam ne dafa ni ko yàlla waxee dafay mel lu ñu mën a laal ndax dafay foor dafay far ba nit bu tàllee loxoom sax du ko gis kon mu demee noonu lëndëm gu foor wër dëkku Misra ba lu tollook 3 fan nit ñi mënuñu woon gisante kenn daawul jóge fa mu nekkoon lu tollook 3 fan waaye ci fi nga xam ne wala waa bànni Israël dëkkoon dafa leeroon nañ loolu mooy kéemaan bi dafa leeroon nañ amul woon lëndëm Firawna daldi woolu Muusaa ba tey ci yàlla Muusaa ñëw Firawna daldi ko wax ni ko dem leen ngeen jaamu ji seen yàlla leen rek moo fi des seeni jur dinañ fi des te seeni njaboot mën nañu dem ak yéen Muusaa tontu ko ni léppay dem du ñu bàyyi dara suñu ginnaaw Firawna daal leen dàq daal di ni ko dem leen génn leen fi te bu leen taxawati sama kanam ndaxte bu ngeen taxawati sama kanam mooy seen dee bis bu ngeen taxawatee sama kanam mooy seen dee loolu la wax Muusaa ak Aarona kon mbokk yi bu ñu tënkee li ma fi lim ci kéemaan dafa nekk tollu ci 9 waaye ci 9 yooyu yépp taxul benn yoon waa Misra rawatina Firawna yeewi waa bànni Israël ñu dem na ko yàlla diglee woon léegi nag mu tëkku leen bis bu ngeen teewatee sama kanam bis boobu mooy firndeel ni di ngeen dee yàlla waxoon ni dina def fukki kéemaan te ci bu mujj ba dina leen bàyyi ngeen dem mbokk yi xarit yi soppe yi ñu topp suñu émission Sunu Yaakaar fukkeelu kéemaan boobu mooy kéemaan bu mag a mag ba tey jii ci jàngu yi ak ci waa bànni Israël fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna ñu ngi koy fàttaliku muy kéemaan gu mag kéemaan gu rëy waaye fii la ñuy taxawoon di tey ci suñu émission Sunu Yaakaar ngir may ñu mën a waxtaanee 9 kéemaan yi nga xam ne yàlla def na lan lañ ci mën a jàngat lan nga ci bëgg jàngat kon ni ngeen ko baaxoo di def seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee te dinañ leen indil ay tontu gannaaw loolu nag ñu jàll ci fukkeel ba muy kéemaan gu rëy gi yàlla def gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen di sant yéen itamit di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ko yónnee ci WhatsApp wala ci commentaire yi ngeen bind ko ci wala itamit ni ko ñenn ñi baaxoo di def ñu déggante téléphone waxtaan gën a xóotal seen mbokk Malick Diop seen ay émission Sunu Yaakaar leen jox dig daje
lu yàggul dara si benn émission ne leen yàlla sàmm te barke leen jërë ngeen jëf.